Mouti jóg taxaw daal di xool fi ñu bind ruu yi nga xam ne yëpp war nañu leen a faat ba mu jógee daal di xool ne ko ah kii de fi ñu ko date woon agsi na fi dañoo waxoon ne du faatu mukk li fi ñëwul fii ci kaw ba gis fi ñu bind ruu yi ba tax na bi ñu gisee mbind mi dañ noon kii kat du faatu ndax fii nitu kese mënu fee ñëw. ñu war a ñëw nag tey ci li nga xam ne bokk na ci liy gunge xam-xam te mooy gëm ab dogal ci doomu aadama kon tey ñoo ngi indi ndogal loo xam ne bëgg nañu topp ko ndax ci ngeen di xamee ndogal ak doomu aadama nu mu ànde ak it doomu aadama naka la war a mën a gëme ab dogal mu mel ni am na histoire boo xam ne dafa amee woon dëkk bii di Kàmbaar ci génn góor goo xam ne moom la ñuy wax góor gi Magàmmo nag dafa amoon doomam ju góor joo xam ne yàlla da ko natt ñu di ko wax waali mën nañu wax ne ci juróom-ñetti atam la tàmbalee dugg ci lu mel ni ndogalu yàlla nga xam ne lépp lu mu dugg rek ndogal feeñ na ci la ko jëkk indi ndogal moo di dafa ragaloon dee nga xam ne su dëkk ba fu ma saa am ko faatu ndogal moom ci àll ba lay fanaani bisub keroog waaye du fanaan ci dëkk ba ngir ragal dee ci juróom-ñetti atam ba waa dëkk bi yëpp xameel ko ni ki ragal dee ndogal nekk ca loola ba mujj tur wi nga xam ne moom la ko baayam tudde woon te moo di Gàmmo kenn wóoyitu ko Gàmmo xanaa di wax ne daal kii daal dëgg-dëgg moo di ndogal ndax yàlla bind dee nga xam ne moom la jëkk a bind soog a bind dund ngir di wane ne lu ma fonk la moom mu ragal dee ni te nar a dee moo taxoon turam woowu nag di waali Gàmm mooy baay bi turam woowu nag di ndogal nga xam ne ñu ngi tàmbale ci ragal dee li ko indi dëgg-dëgg tëdd na ba xaaju ko di mu gént ragal dee gi jëmale ko ci ñaanal jant bi ndax nee na jant bi ni ma ko gisee xalaat naa ne fa muy jóge dee soriwu waaye naa ñaanal jant bi ndax man maa tinul malaaka mi reyee ba kenn du ma rey muy def nag saa yu jullee suba tàllal ay loxoom di ñaanal jant bi waaye neen da koo gént nag di ko def ba def ko lu mat fukki at ak juróom yàlla dogal nee na ci gént gi nee na jant bi feeñu yore jëmmi doomu aadama nuyoog moom jàmm santeeg moom ne ko ndax yow yaa di ki ñuy wax waali te saw tur ñu mujj ko soppi ndogal mu ne ko waaw mu ne ko dafa mel ni dama yëg ne yaa ngi may ñaanal te xamoo ma mu ne ko yaay kan mu ne ko man maay jant bi nee na ba tey ci gént gi de mooy wax mu ne jant bi ne ko nag ñaan yi nga ma doon ñaanal laa bëgg a xam ana luy ndey maanaam loo ci jublu woon ndogal ne ko dama ragal dee te ma xam ne jant bi fa muy jógee sorewul ak malaaka mi reyee fa ñuy jóge ma bëggoon nag nga defal ma intervention ba man duma dee nee na ci gént gi jant bi ne ko man nag dama am sama liggéey waaye malaaka mi rey dafa am ab liggéeyam waaye nag am na koo xam ne moo nu bokk yilif kon damay dem laaju ko ndigal gannaaw defal nga ma teraanga ju toll ni na nga di ma ñaanal ngir ma bañ a laa rey wala ma bañ laa def ma defal intervention kon may dinaa def sama kéemtalaay kattan ci nga bañ a faatu daal di dem nag ci kilifaam moom jant bi xamal ko ne ko dafa am ku nekk daaru duniya ci juróom-ñetti atam la ma tàmbalee ñaanal man jant bi ma di ko yëg ci fi ma ne ba def na ko lu mat fukki at ak juróom yàlla dogal na soppi ko woon naa nag jëmmi doomu aadama feeñu waxtaan na ma ak moom laaj ko itam lu mu bëgg nee na li mu bëgg mooy dafa ragal dee te gis na ne man jant bi fi ma nekk ak malaaka mi reyee sorewuñu mu ne kon naa ko defal intervention ci malaaka mi reyee ndeysaan
kilifa gi dama lay ñaan ndax teraanga koy fay te ki nga xam ne jëmmi doomu aadama la yor di doomu aadama dëkk benn dëkk bu ñuy wax Kàmbaar ndegam am na yëg bu toll ni man di ma ñaanal kon man li ma bëggoon ma itam li mu bëgg ci man ma defal ko ko te ma itam aw ma sañ-sañ bi lu dul ko ma ñaan la yow mi nga xam ne yaay sama kilifa nga man maa may ma dem ci malaaka mi reyee te ñu ko wooyee malaakal mawti defal ko intervention ci kii nga xam ne moo di ndogal léegi nag loolu ngir mën a nekk moo di faaw mu ñëw gisante ak malaakal mawti te loolu yow yaa yor dogal bi nee na kilifaam gi ne ko may naa la nga dem daaru duniyaa dinaa la kàttanal jox lay xar baax yoo ko fu mën a jëlee ba indi ko fii nga nekk mu gisante ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk rawatina malaaka mi reyee gis ni mooy reyee gis itam ku mu rey fu mu lay dugal waxtaan ak moom ndax teraanga koy fay waaye nag am maa nag ak deem man xas naa joxe ba noppi ndigal kon da ngay gis malaakal mawti mi reyee mu dikk nag daaru duniyaa ñëw dëkk bi ni Kàmbaar daal di jël si nag ki nga xam ne moo di ndogal daal di koy indi nag wanale ko ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool rawatina ki nga xam ne moo di malaakal mawti ne ko waaw kii lu tax nga indi ko mu ne ko kii kat daf ma doon ñaanal fukki at ak juróom yàlla def na it ma ñaan ki nu yilif ngir ma indi ko intervention laa bëgg ci moom malaakal mawti ne ko ban intervention nga bëgg mu ne ko dama bëgg nga xoolal ma ba xam mën naa ñàkk a dee wala bu fekkee ne mënoo koo xool nga wax ma su fekkee ne itam xamoo kañ lay dee nga wax ma malaakal mawti jóg taxaw daal di xool fi ñu bind ruu yi nga xam ne yëpp war nañ leen a faat ba mu jógee daal di xool ne ko ah kii de fi ñu ko date woon agsi na fi dañoo waxoon ne du faatu mukk li fi ñëwul fii ci kaw ba gis fi ñu bind ruu yi ba tax na bi ñu gisee mbind mi dañ doon kii kat du faatu ndax fii nitu kese mënu fee ñëw gannaaw ñëw na fi nag kon léegi li may def mooy dama koy faat ndax dat bi jot na te man du ma yokk ab dat du ma wàññi dat léegi nag malaaka bi yor jant bi am ak tuuti nag ak jaaxle gi mooy lan moo di ki nga xam ne da doon ñaan intervention ngir bañ a dee ba tax mu ñëw jant bi di ko ñaanal jant bi ñëw gisantee ki nga xam ne moo yore dee dikk laaj ko mu ne ko dama koy faf reyee fii nga nekk ndax dañ ko fee date woon ne waxtu wu ñëwee ba gis fi ñu bind ruu yi fi lañ koy reyee te gannaaw ñëw na fi kon faaw dama koy faat mu delluwaat da ci kilifaam ñaan ko mu ne ko ah comme maa ko waxoon te bind nañ ko day mënuma ci dara waaye dañ koy dàqal déegi ba mu ñibbi ndax moo gën a si la nga rey ko ñu rey ko fi day ñaaw kon léegi bàyyi ko mu ñibbi te nga xamal ko ne ko nag ñi nga date woon ak room ci fii mu ñëwee waaye li fekk ñëw fi woon du faatu ndogal dëgg la am mu dellu siwaat àndaat ak ndogal ne ko lu ñu wax mu ne ko nag ndogal nga àndal ndax yow dañ laa date woon ci boo ñëwutoon fii doo faatu ndax dañu waxoon ne mënuñu laa faat tant que ñëwoo fi waaye gannaaw ñëw nga fi nag la nga nar na faat waaye may nañu la reporter la déegi ba beneen yoon mu ne ko nag léegi wàcce ma kon ci dëkk boo xam ne dee xewu fi te bul ma yóbbuwaat dëkk ba nga jóge woon ndax foofa daal daa bari ay dee malaaka mi yor jant bi nag nee na ci gént gi lépp day mooy nettali baayam la koy nettali nee na mu jóge fa daal di wër nag daaru duniyaa xool nag fan la koy wàcc mu gis nag kër goo xam ne ñu nga fay ngéntee mu ne kër gii nga xam ne ñu ngi fi ngéntee li bokkut ak fu ñuy dajee kon léegi naa ko wàcce fii daal di koy wàcce nag ci digg penc ma léegi nag ndogal te moo di waali ma ngi ci digg penc ma ban dëkk la mooy dëkk bi ñuy wax guta nag da nga dégg sax ñiy faral di wure mbaa ñuy damyee mbaa ñu def li mel ni yootee wala wure léeg-léeg nga dégg kenn ci am nu mu doxale ay doomam ba ne ko yow day tëj naa la ci guta gi ndekete gan guta it ab dëkk la boo xam ne dugg fa taxul nga génn foofu la malaaka mi yor jant bi nag wàcce waali te moo di ki nga xam ne moo di ndogal wàcce ko ca penc ma nag daal di dem mu ne fa ca penc ma dëkk boo xam ne xamu fa kenn te moo di guta
waaye la gën a yéem it kenn xamu ko fa muy def nag waxtu woo xamee ne toog na ba julli jot mu jóg julli waaye julli gi ak ñaan gi lépp lam ca gën a bëgg dëgg-dëgg mooy bañ a dee mu def ko léeg-léeg waa dëkk ba kenn ci xool seen ko ca penc ma daax gan gi de waaye xam naa xamu fi kenn su dee waxtu añ la mu tibbu añ jox benn xale na ko joxal gan gi ca penc ma boole ko ndox bu reer jotee itam danañu tibbu ndab yónnee ko mag ñi di ko def ba def ko lu mat juróom-ñaari fan ca penc ma gan gi daal foo geesu soo ko séenut muy jàpp ma ngay julli wala ñam dikk mu toog di lekk su noppee demaat na ca wala muy wérta waa dëkk ba nekk ñi ngi jàng gan gi ba mujj ñoom ci seen jëmmi bopp nag muy ay borom kër ñu jóg nag di waxtaani ci ñoom ci seen biir kenn ku nekk ñu koy laaj ndax gan gi ci penc mi dañ koy bàyyi xel mu mel ni ki nga xam ne moo di Masayar dem na ca góor a wax ak moom ne ko man sañ góor a am na lu ma jaaxal am na gan goo xam ne mi ngi ci sunu dëkk bi war na fay def juróom-ñaari fan te gan googu daal jàpp ak julli ak wérd rek lañ koy séeneel te mel na xamu fi kenn tayit waa dëkk bee ko yekkal waaye xamuñu ko ñu ne ko xamuñu fu mu dëkk de waaye xam nañ ne gan gu lislaami la ñu ne waawaaw ñu ne gan la googit mat naa bàyyi xel ndax gan gu jullite la te gu maandu la ñu ne waawaaw ak waa dëkk ba nag mu kàllafe tànn ñetti mu kàllaf ca dëkk ba ñu ne léegi nañ dem ca gan nga waxtaan ak moom dañu ko ba xam lu koy tax a jóg ak lu muy wut ak fu mu jëm ak mooy kan ñu ngi koy laaj xam ne leen man de maa nga dëkk bu ñuy wax Kàmbaar bu ñuy wax ma gàmmo mooy sama baay sama tur dëgg-dëgg nag moo di Waali waaye natt bu ma àndal ci sama juróom-ñetti at ba fii ma toll nga xam ne maa ngi dugg ñaar fukki at ak juróom dama am weneen tur woo xam ne dafa suul turu Waali bi ñu ne ko wan tur la mu ne xanaa ndogal ndax daal dafa bari yu may dugg yoo xam ne lu ma dugg rek ñaari ndogal fekk ma ci lu ma dugg rek ndogal fekk ma ci waaye dugg ci mbir ba mu sotti coleet daal te awma ci am nattu jafeñ na ma mujj na nag waa dëkk bi samay moroom ak samay baay yu ndaw ba ci samay waajur sax wooyetuñu ma Waali ndogal lañ may wooye ndogal googu nag moo ma indi fii xaw ma fi kenn waaye dafa am fu ma demoon di daw dee ñu xamal ma ne ma soo fi dikkutoon sag dee xamuñu kañ lay doon waaye gannaaw ñëw nga fi tey lañ lay rey yàlla dogal ka ma fa yóbbuwoon nag ñaan ma dem ñaan kilifaam mu may ko ñu indiwaat ma mën na leen wàcc leen ma ci dëkk bu dee xewul ñu wàcc ma ci dëkk bii looloo may indi ci dëkk bi waaye dëkkuma fi maa nga dëkk bu ñuy wax Kàmbaar ñu ne ko waaw da ngay daw dee mu ne waaw ñu ne ko xam nga dëkk bii nga dugg mu ne déedéet ñu ne ko fii de moo di guta yow de kon sa ndogal gi jeexagul ndax guta ci wuree kër yi boo fa xasee dugg nga bu dee ñuy yoote it wala tam yi itam ku dugg guta dugg nga ba dañ lay wax ne yow de yaa ngi ci guta kon yow itam dëkk bii nga dal moo di guta kon sa ndogal jeexagul mu jóg taxaw ne leen fii mooy guta ñu ne ko fii guta xamuñu nag lu tax nga taamu ko mu ne leen damaa ñëw yam fi ngénte ndax bi ma dikkee ci dëkk bi di xalaat ndax dama fiy toogam duma toog laa yëg ne aw xew fi am ca xew it ngénte la ma xam ne fu ñuy ganalee gan bokkiwul ak fu ñuy toxale gan kon daal jàppoon naa ne fii dee xewu fi gannaaw dee am na fi nag te li ma fi dugal du ma fi génne kon léegi yéen waa dëkk bi laay déglu man daal sama ndogal jeexagul ñetti mu kàllaf yi
daal ne ko waa may nu gise ñun ñett ndax dëkk bi ëpp nañu ñeen fukki borom kër waaye ñun ñett ñii nga gis nag ñun la waa dëkk bi délégué ngir ñu waxtaan ak yow ba xam yow lu yell ci yow mu ne baax na ñetti mukallaf yi waxtaan kenn ko nekk man de am na loo xam ne sama xalaat jox na ma ko te moo di damaa yor doom joo xam ne su ma sañoon kii ma gis danaa ko ko may ndax daal doy na ma ci te su ma sañoon may ko sama doom deret yi jaxasoo kee na ko mayit ka dangaa lunqa bi sama lanc waaye sama xel loolu la jàppoon kenn ki ne leen man nag kon li ma bëgg mooy nun ñett ñii gannaaw kenn ku ne am nga koo xam ne mat naa dem kër te ko baax nga ci bëgg te kii xamuñu ko waaye xam nañ ne ko baax la te lu waa ji def ci yàlla defe ko ci kii dana moy kon ñun kenn ku nekk doomam ji nga xam ne da ko doon may te yàlla tax na ko indi ñu may ko te buñ ci yem nañ ko jox ab yóbbal buñ ci def dara kenn ku nekk na ko may doomam jox ko yóbbal juboo nañu ñu ngi waxtaan si nag ak ki nga xam ne moo di ndogal ki jëkk a wax xamal na ko li muy dox te moo di may ko doomam te dara du ko ci war ki ci des moom itam dina ko may te li kii wax rek laa wax dama sama doom joo xam ne ku baax laa ci bëgg te xam naa ne yow mi ku baax nga dama la koy may boole ci itam ab yóbbal jox la ñetteelu góor gaa ngoogu moom itam nee na man kan li ngeen def rek may laay def ndax ñoo bokk luñ bëgg wax nañoo moom ba xamal ko ne ko bu ngoonee daañu la may kenn ku ne dana la may doomam su ko defee dañ la jox yóbbal itam nga yóbbuloo ko nañu am rek adresse boo xam ne bu ëllëgee ak si biir danañu mën a ñëw seet si sunu néegu doom ndax it rek dafa foor te it seeni yaay nekku fi te duñ leen laaj ndigal waaye bëgg nañu bu ëllëgee ak si biir itam ñu mën leen a xamal li taxoon ñu joxe seeni doom ndax kenn ku ne bu la mayee daf lay may jox la mu ne baax na jënt suna may nañu leen ñi nga xam ne ñoom lañ leen waxoon kon ndogal may nañ ko ñetti jabar ñetti soxna ci benn bis bi léegi nag fanaan na asamaan set na ndogal ma ngay dellu nag kàmbaar ga mu jóge woon ndax nee na daal gannaaw yàlla def na am na ñetti soxna te itam baayam yëgul te lam bëggoon mooy buy takk soxna baayam a koy takkal ndax mooy lu wér wala bu ko baayam takkalul dana waxtaan ak baayam ba jubóog baayam ci takk soxna baayam xam ki muy takk ndax war na koo takk ndax waru koo takk ndax gën na wala ndax gënul loolu mooy li mu nesaroon waaye gannaaw dikki na ko nit dëkk bi mu dëkk di kàmbaar bëggu fee def mukk loo xam ne dañu ko naan waa li yow yi lii yaa ko jëkk a def ci mboolem gone yu góor dëkk ci dëkk bi takk soxna te it say bokk xamuñu ki nga takk kan la loolu daal nekkul loo xam ne lu ma sam ci dëkk bi la loolu nag tax na mu ne nag kon ni muy def mooy gannaaw ci dëkk bi mooy di guta amul sañ-sañu gàntal nangu na may nañu ko jox nañu ko it kenn ku ne la nga waxoon ne moom nga koy jox ci yóbbal boole na sa doom ak yóbbal ba ma ngay ñibbi baay bi nag ci jamono jooju am nag jaaxle te moo di gàmm ñaare kër yëpp wër na ko ku mu xameel ne ndogal daana ñëw fi yow laaj na la ndax xam nga ndogal fu mu dem nga ne ko déedéet léegi ca guddi la ndogal agsi na kàmbaar naka la agsi daal di nag wàcce ay bagaasam ànd ak nit ñi mu àndal te moo di ay soxnaam te bu dikkee mu daal di fëgg nag néeg yaayam nu yoog yaayam walbati ko fëgg nag baayam
laaj yaayam ndax baay fatu na mu ne ko déedéet ba léegi déggu naa ko muy wax waaye fi muy waxee rek ki nga xam ne moo di baay bi te moo di Gàmmu daal di génn xam mi nag baatum ndogal daal di nuyoog moom xool ñett ñi mu àndal mu di ay jigéen mu daal di nuyoo jàmm sant daal di xamal nag ndogal na ko guddee nga mu ne ko waawaaw baay mu daal di jigéen ñi ne leen tëddeeg sa yaay ba suba da nga dem sa néeg ba suba ak jàmm jigéen ñi dem néeg yaayam moom ndogal fanaan néegam asamaan set na defar nañ ndékki nañ ba noppi ndogal mi ngi waxtaan ak baay bi ndogal xamal baayam ne ko nag maa ngi jéggalu dalay balu ak ndax tooñ naa la ñett ñi ma àndal samay soxna lañu daal di koy xamal ci gàttal fi mu jaare ak dëkk bi ko mayee te moo di dëkk ba ñuy wax Kuta xamal ko it niñ ko mayee jigéen ñi ne ko defuma ci dara te kenn ku nekk sa baay daf ma laa may ba noppi yëkkati alal booleeg man jox ma nee nañ ma nag danañu seet si seen néegu doom baayam wax na ma ko waxuma nag kañ lay ñëw xaw ma suba xaw ma ginnaaw suba xaw ma weer xaw ma at xaw ma ñaari at xaw ma fukki at ndax ba ma ko laajee dafa ne ma loo ci jublu ma ne ko dara moo xam ne bernde ba la tax nanguwuma koo wax ndax lépp am ci man yërmande moo tax mënuma laa wax ne la waxtu sàngam lu ñu waxante maa yow yaa ngi waxtaan ma bàyyi la nga àggale lépp boobu ak àggale baxal ma dégg baxal baay bi ndogo lenn dong day mooy li ma jaaxal ci li nga ma wax ñett ñii nga àndal nga ne say soxna lan may giñ la ko may te fekkiwuma ko méttiwuma ndax ku ne xam ne yow da ngaa judduwaale ak ndogal kon sa jëf ju mën a doon ndogal la nga ca biir kon loolu du ma métti du ma naqari waaye lenn de am na moom dëkk bii nga xam ne moo di Kambarde yi kenn du fi yor ñetti jabar faaw nga fase ñaar ñi téye kenn ki jaaxle na lool ndax ñett ñi kenn ku ne bàyyam am ci moom yaakaar am ci moom kóoluti ba noppi may ko booleeg alal jox na muy def ba jàkk ci kenn na ko fase naa la loolu tiis na ko lool te bàyyam bi itam di ma gàmm ndogal musta weranteeg moom ci ak ndawam ba ni mu amee ñaar fukki at ak juróom kon musul weddi waxee baayam musul waxta def kon loolu itam indil na ko ak jaaxle ndogal gu mag dikkati na ndogal xool baay bi xool ndogal baay bi ne ko ndogal mu ne ko naam baay mu ne ko ndax li ma wax da nga koo mënut mu ne ko axakay mu ne ko ñett ñii doo leen yor benn nga fase ñaar ñi bu mu des kenn wala nga boole fase ñoom ñett ñëpp ñu dem wala nga génn dëkk bii nga xam ne sa dëkk baale sama dëkk la muy Kambar nga wuti beneen foo dëkki ma dogo ko yow dogal sëgg li ko jaaxal yaakaar naa ne yéen ñuy seetaan jaaxal na leen ndax wet di wax kilifa metti na te tas yaakaar itam metti te it ndogal ku bëgg kilifaam ku bëgg baayam la ku doyloo kàddu yi baayam la waaye ku doyloo baayam la te li ko baayam wax metti na ko tiis na ko te xamut nu muy def génn dëkk bii nga xam ne nag mooy dëkk ab baayam bii di Kambar moom dara gën lu ko mu jaaxle nag lool toogaay bi yàgg na jóg na dugg na ci biir néeg bi kenn ku nekk nag xool na ko ndeysaan bëti lu la sa baay doon doyee ndax it gis nañ ne yëf yi xaw naa soppeeku nañu foogoon ne xëy na bu ndogal accès ni lañ koy jàppee ak ñoom ni ñu gisee bokkul daa nekk daal jàppewuñ ne ndogal ay jabar la àndal bu doon ci jamono ji dañ naan ay nekkaale la ndax baayam àndugu ci ndogal ñi mu ta yëkkati baat bi muy lawati dootu nuyu la jabar yeeg kenn kon ñi mu ta wax ne samay jabar lan kon daal ay jigéen la yu mu àndal rek tey góor mu mel ni nag kon ay moroomam sax ñëwuñ ca kër ga ndeyam ñi mu ta àddu
jigéen ñi kenn yuuliwu leen waaye li gën a yéeme kenn santu leen fa dara ndey ji lépp lu fa jigéen def moo koy def mooy toog mooy def lépp léegi nag loola gën a yéeme lool ci ndogal ndax ànd ak nit ñuy sa soxna nga ñëw fi sa yaay ak ñoom te lépp lu ñuy def sa yaay a koy def mooy togg di leen jox bool ya moo ko raxas wala këll ya mooy bale mooy fóot ñoom duñu leen def loo dara ngir lu tax mooy nangoo guñ na ay jabar lañ mbir mu yéeme ndogal def loola ñetti fan ba ko ñeenteel meneen mbir yokku ca mooy dafa xëy benn bis néeg bi nga xam ne ci la wàcce woon jigéen ñi néeg bi joom yi ni ñu koy faral di waxe néeg bi lakk da nga xam ne seen yëre yaag yóbbal yi indaale woon nag bagage yu ndogal dara desul waa dëkk bi yëpp ñëw nag ca pay ma la ca mën a fay nañ ko lañ mën a rawal nañ ko waaye daanaka lépp ab dóom la baayam nag gën a delluwaat nag jaajuwaat la ma waxoon ndogal àgg na ci ne ko léegi leen na mën a am li ma la wax nga def ko defoo ko man ma génn dëkk bi man abal la ko te moo di wàccal jigéen ñi ba mu des kenn wala nga wàcc ñëpp wala nga génn dëkk bi léegi nag àgg naa ci boo génn dëkk bi man damay génn dëkk bi ndogal daal di xam ne baayam sës na mu ñaan nag baay bi ne ko damaa bëggoon kon nga may ma nii ñu ma leen joxe woon kenn ku nekk mu wutal ko lu mu paase wutal yóbbal jox ko gannaaw lakkale naa ba yoratuma dara nga bàyyi ma wuti su ma amee waajal leen kenn ku nekk ma del la koy bokkam joxe ngant danaa wax joo xam ne danañ koy nangu ndax gëm yàlla lañ ma joxe woon seen doom te su ma la nee sama kilifa àndu ci nit bu gëmee yàlla lu bàyyam àndut day xam ne loola mënta nekk bu ko defee da nga wàcc dinaa wàcc bàyyam na ko nangu naa loolu noonu nag kay di wuti waaye mel ni ndogal gi da koo topp ndogal saa yu xëyee dem dana yendu ci àll ba ngoon jot lu mu añee sax du ko mën a indi day ñëw ak loxoy kese dem na ci ba soxna yi ci boppam xiif nañu mar nañu ngumbi yi ñu yor mënu ñoo fexe ba fóot ko yoratuñu dara baayam ndogal mi ndogal war na jox muy lekk lekkatul yaayam lekkatul jigéen ñi kenn waxaalewu leen mujj yàgg waa dëkk bi di leen reetaan ñu naan ah man damay góor gii nga xam ne moo di góor gi màggaam ma doomam ji di ndogal xam naa ne juddoom gi bañu la juddoo ko gën ndax ay walaakaana lañ ñuy kër gu waa dëkk bi yëpp xeet ndogal nag boo xam ne mënul wuti lu mu am ba mujj mu ne dàcc naa dootul demati léegi daal day toog ba yàlla ñëw faat ko mu xam ne yàllaa ko rey yàllaa ko indi woon jël na ko mu jeex li muy ragal dee moo tane gàcce gii mu nar a am yàlla dogal benn bis mu xëy na nga du dem tey daal du xëy wuti fajar jot na bàyyam jógee fa jàkka ja fëgg ndogal mu jóg mu ne ko da ngaa xëygul ba nëgëri mu ne ko man kat bàyyi fan yi yëpp damay xëy daanaka mën na maa wax ne lu mat fukki fan a ngi nii saa yu ma xëyee dem wuti ab añ sax mënuma koo indi ba ma gëjee lekk lu tàng ak léegi kenn xamul kañ sama soxna yi li ñu amoon lépp jaay nañu ko lii lakk na daanaka fi mu ne ràkkal ak gerte ak faraat rek laay lekk te xam naa ne umu naa te sama kumute gi bu dañee àllaaxira la man daal bàyyi damaa bëggoon ma bàyyi rek toog ba yàlla ñëwal boppam reyal ma boppam benn yoon ma noppal bàyyi bi ne ko ndogal mu ne ko naam bàyyi mu ne ko ku ruy lu du tàyyee jax boo xëy te jógal wuti moo xalaat la ko doon ci jigéen ñi dalati na ko ñi mu teggi waxee baayam waaye amatul yaakaar mu jaaxle jabar yi na ko ñun daanañu dégg ngay waxtaane say xarit dégg nañu fii nga waxtaane masayer di waxtaane góor ak sa yenn xarit yoo xam ne kenn ku ne nee nga ay xarit ngeen ñii yéen a bokk mbubb mu gudd ñii yéen a bokk leen perental ñii ay dëkkandoo ngeen pour yàlla nattoo ci lii nga dem seet leen soxla da nga koy weer
mu weeru ku ne man caa am muy dënn ba yàgg mu ne xanaa ma seet Sayer waaye góor de wax dëgg yàlla sutu naa faa dem daal di ñëw ci Sayer waxtaan ak moom Sayer yàkkali ko ñu gëj a gisale ñoo bokkoon bu mu gudd li ko wala bi faral di waxe waaw suñu mag njëkk ñi bu mu gudd la ñuy wax waxe ko ne léegi ñu naa xanaa kon bu mu gudd la ndox ñu ko wàññi ba mu yem ma ngoog moo di ab lël moom la ñuy wax bu mu gudd jàmm sante mu ngoog ndogal wax ko nag li nga xam ne moo ko tax a jóg xamal ko ne ko nag mbër waxtaan wi neex na lool waaye kër ga bàyyi mu fa ab añ mu ne ko lu xew mu ne ko xanaa ñàkk gu metti te démb rek jot naa ab leetar boo xam ne ma nga bàyyi ko samay goro yi tax ñi mu mënu koo wax sama baay da cee àndul woon te ñoom ki ma bind leetar bi démb la ma bind leetar ni ma damaa jox dat boo xam ne doo bëgg a seet si néegub doomam booleeg ñàkk gu ma ñàkk te lu mu wut duma ko am lii ma yëkkati moo tax ma ne naa ñëw ci yow doyle sama bopp ba waxee ba yeggal Sayer jóg taxawle ko ndogal suma diggante yow weesu na lu mel noonu jàpp la te yëguma ko ndax man sama alal mooy sa alal sag ñàkk mooy sama ñàkk gannaaw noonu la demee xëy na fekk ko fi lu am solo waaye nag ñeent fukki junni ngi fi dinaa la ko jox boole ko nga xeeb ko lool am itam kers ndogal daal di sëgg jooy xol bi daa seet ndax koo xam ne kii mënoo am téeméer bu mat yaakaaroo ko woon mosoo dem fenn jëli fanweer ku la jox ñeent fukki junni may la ko xeeb ko teg ci ndeysaan daal di gërëm Sayer daal di koy sant xamal ko ne ko nag li ma waxoon lépp yow gis naa ko fàttaliku nga démb ak barki démb xarit dëgg nga maa ngi lay sant nag di la gërëm ndogal nag ñëw na ci kër gi fekk na jabar ji nga xam ne ci jabar yi mel na ni moo ci xaw a gën a yeewu dafa doon jël ab jox mel ni luy jënd jox di jaayaat kilo jox mi ngi ko jëndee dërëm mu dajale fa nag ñetti kilo muy ñetti dërëm muy xaar nag jaaykatu jox bi war ko sottil noonu nag mu dégg koy wax ci ginnaaw kër ga mu génn dem di ko seeti ndogal ñëw gannaawam daal ne sama soxna yi day tey naa la mbettum jàmm xam naa ne yaakaar nañ ne na ma daan def laa defati wuti naa aw ma dara xaaral ma naxtaan leen su ma dikkee leen indiw ma dara naa jël ñeent fukki junni ruul ko ci jox bi su dikkee mel ne aw ma dara daal di jël nag ñeent fukki junni yi ruul ko ci jox bi toog nag di xaar ni tuuti jabar ji yàgg tëë ñëw mu gën a dem di ko wëri ndeke dafa juyoog jabar ji jaare ca buntu bee moom mu génn wi ca wana wa jabar ji jiitle faak jënd ko tub jox bi ne ko am naa fa ñetti kiloy jox mu jox ko ñetti dërëm yi mu sottul ko jox ba jënd ko tub jox ba dem yóbbu jox ba te ñeent fukki junni yaa nga ca